خليفة يس جرجف من خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى بابا خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى بابا خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى بابا خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى ما أقلو فردي ينينا ورلي جرى ما أقلو فردي ينينا ورلي جرى بابا خليفة يس كومبايا يا ورلي يس خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى بابا خليفة يس كومبايا يا ورلي يس شيخ عمر صبي خليفة يس كومبايا يا ورلي شيخ عمر صبي خليفة يس كومبايا يا ورلي يس عمر شوي صبي خليفة يس كومبايا يا ورلي يس أهل سيبيان صبي خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى ماما خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى ماما خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى ماما خليفة يس كومبايا يا ورلي يس دوكن لك ماما خليفة يس كومبا مومو ورلي يس صبي شيخ عمر جنولا يس كومبايا يا ورلي يس صبي أهل فاتيرا يس كومبايا يا ورلي يس يا ماما خليفة جرى ماما خليفة يس جرجف من خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى ماما خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى ماما خليفة يس كومبايا يا ورلي يس جرى ماما خليفة وتعقره وتوقره وتسبحه بكرة وأصيلا يلا moo wax rasul ne ko yónni nañ la yow yonent bi nga nekk aw ndaw yonent boo xam ne dangaa am ñaar te mooy bégle ak xutbe yàlla nag li tax ma indi yonent bi ngir ngeen gëm yàlla ak yonent bi ngeen gëm ne li muy indi yàlla ko ko digal lu mu ci kat li tuuminu billahi ku lekk fii mu neex wala nga naan fii mu neex ñoom ñu toog moo tax dama leen ñaanal yàlla ku ci nekk la nga man benn bu ëllëgee yàlla nga mën nga ko ko barke Seydina Muhammad mooy bu jamaayatu bu Seydina Ali Mbaye comme ni ma ko waxee groupe bi te groupe bi dañ la toog ku bëgg ñëw ñu liggéeyal ko waay bëgg ñëw ñu liggéeyal sama waay Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu kenn du moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu te bala ngeen a xam ne Cheikh Tidiane kenn du moom nañ doxal ay at yu bëree bëri da ngeen ci xam dara barke Cheikh Tidiane lépp dina ñëw amul lu ma ne doon dina ñëw fii fekk ñu fi ci barke Cheikh Tidiane jërë ngeen gën ànd ko wàcc ñu ngi leen di gërëm
di leen di sant di leen ñaanal yàlla taxawu leen yàlla sàmm leen yàlla xaar leen bi jaahi seen Seydi Ahmad Tidiane Chérif di wax ne uriidu ila al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi ñu denc lii laataa ba ci kanam ñu dem ca tànkam incha allah rabbi kon ma jox sama waa ji Mouhamed Bey mu sànni kàddu incha allah tëj ñuy fexe dem ci réer bismillah. ki nga xam ne ñu koy màggal mooy ci dugg yonent bi dafa ñëw ci alquran mu nekk lu wér alquran yaxal ñëw na ci sunna mu nekk ay ahadis bàyyi ko ci yonent bi bés bii ñuy màggal yonent bi ñi jiitu ñëwoon te baax lool lool tedd lool nga xam ne luñ def lu baax la ñoom màggal nañ ci doon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci suuratul Fatih màggal yonent bi ñi jiitu ñëwoon te baax lool tedd lool nga xam ne luñ def lu baax la ñoom màggal nañ ci doon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci suuratul Fatih yàlla njëkk a màggal rasulullah digle ne màggal leen yàlla moo jàkkaarloog yonent bi ne ko inna arsalnaka muy benn kaafu xitaab shahidan wa mubashiran wa nadiran li tu'minu billahi wa Ñas Kumba moom moo waral lii soppe Cheikh Omar Cuuju la